Oui, ça va bien, alhamdulillah, sant yàlla kay Californie. Non, sérieusement, bu ma jugé ci sama voix wala loolu moom du si dara quoi, loolu du si dara man kay mën naa la jox ay adresse yu leer nañu waaw, wala ay photo jox la numéro bu nga woo ko yaa ngi dégg ba nga am ci moom lu leer nañu balaa ñoo def dara waaw balaa dara di xew kay mën naa la jox numéro xam nga. wala photo waaw wala ay lii yu leer nañ ay preuve yu leer nañ ba pare non xam naa ni que ni maanaam carrément exactement man xam naa ni du si mën la jëlee ëmb quoi man xam naa loolu du si mën la jëlee ëmb man damaa bëgg maanaam koo xam ne ñaata laa lay jox après bu ko defee tafal ma ko live leel ma ko waaw man nag mën naa la jox maanaam ay preuve yu leer nañ ba nga xam ne que ni carrément moom demee quoi te moom aussi tamit ku am tur la tamit waaw ku am tur la quoi waaw sama jabar bi nag Soda la tudd quoi sama jabar bi Soda la tudd quoi Soda mais nag gars yi ci Soda Marème lañ ko gën a xam Soda Marème te mu doon jouer série Bété Bété waaw Soda quoi Soda tey na gars yi ñoom Soda Marème lañ ko gën a xam quoi moom la quoi man nag mën naa la jox ci moom ay preuve yu leer nañ mën naa la jox ci moom ay preuve yu leer nañ bu dee tamit wóolu nga li ma la wax ma fay la après nga tafal ma ko quoi moom ngay loolu rek laa bëgg ndax moom li ma def daf maa metti ba léegi est-ce que dégg ngeen wax ci xam nga man encore une fois duma ci dara man bu dee piège man nit mënuma piège daf ma audio mu ni États-Unis la nekkoon dafa amoon jabaram Sénégal mu jóge États-Unis ñëw Sénégal mu def 1 mois mu tëdd ak jabar ji mu dellu États-Unis am lu mu doon lijjanti ba mu ñëwaatee dafa gis ne jabar ji dafa ëmb mais moom jàpp na ni ëmbalul jabar ji léegi daf ma bëggoon yónnee ay vidéo ba muy def appel vidéo ak jabar ji taatu neen bu ko defee mu fay ma wili pande jabar ji ku siiw la man li ma ko tontu mooy sëñ bi sa voix rek ku ko dégg xam na ne yow mosoo nekk Amérique parce que Amérique ku fa yàgg am na nooy waxee di nga am accent américain tuuti di nga dóor anglais bi bu ndaw du ñay ngàkk ma ne ko sa jabar nag boo ko takkee nga dem Sénégal tëdd ak moom même bu dee 2 jours mën na fa jël ëmb bu dee mosoo tëdd ak moom nag du yow dégg ngeen lu mu tontuwaat mooy Kaliphone bul ma jugé si sama voix mën naa la fay jox la Soda la tudd mu ngi doon jouer théâtre sangam waa kii dafa ne man dafa dégg ci TikTok bi man dañ may fay ma yàq nit képp ku mës a fay Kaliphone Sall pour mu yàq nit ci TikTok bi na génn def audio andi ay preuve amul ci TikTok bi ba mu def nit ñëw ne Kaliphone maa ko fay 1 euro wala 2 euros na ma yàqal diw loolu ku ma ko wax ma saaga ndeyam man nit yabuma bi Pierre yab ne Kaliphone damaa bëgg nga yàqal ma diw ñaata laa lay fay nit bu yabeewu ma noonu man du ma joobee noonu man da ngay ñëw kay audio ma ne salaamaaleykum Kaliphone sama jëkkër daf ma dóor yàq sama bët ba ma ne la ana preuve yi mu ne mu ngi ni ma ne ngoon ñëwal ci live bi nga leeral Kaliphone salaamaaleykum nit di daf ma triandé dama waxoon na ma yóbbul visa mu nax ma ana preuve yi ngoon ñëwal ci live bi Kaliphone kii de sëriñ la waaye daf maa tëddee nii ka naa ana audio yi ngoon ñëwal ci live bi ma ñëw ñu leeral waaye Kaliphone kii sama wujju la dama la bëgg fay temps nga saagal ma ndeem nit du ko génn ci kaw suuf amul nit nag mën na créer audio tem te ko fenn ne déglu leen ba ma audioé Kaliphone mais lu mu deedee boo audioé Kaliphone dina la tontu nga génnee lu la Kaliphone tontoon léegi kii nag dégg ngeen ko fii xaw ma ndax dama leen di tegalaat ngeen dégluwaat pour yéen ñi doog a ñëw ngeen wax ma lu ngeen ci xalaat ci di bu dee piège la boppam lay piège man nit mënuma piège mu ngi nii numéro ba ngi nii 77 426 17 86 photo Sonko la def moo ma bind ça va 9h10 sa suba mu ngi nii ma tontu ko 15h54 lii la wax première audio bi encore une fois ñu déglu lu mu wax mu ngi nii lii la wax déglul bu baax a baax alhamdulilah mais man de daa ma benn affaire boo xamante ne bëggu ñu job ko man ak yow waaw man ay temps États-Unis fa laa nekkoon quoi fu ñu naan Los Angeles fa laa nekkoon di liggéey léegi nag yàlla def ma yoroon sama soxna fii quoi léegi nag ma dem ba nekk foofu noonu ba ay 6 mois
mu ñëwaat fii nii xam nga nekk ak sama jabar léegi nag bañ nekkee waaw léegi nag après mu ñëwaatoon fii nag léegi si ginnaaw ma dem xam nga bu ma fi ñëwaatee nekk fi lu mat ay daanaka ay 1 mois rek su ma juumul ay 1 mois 10 jours yooyu noonu léegi ma dellu léegi ba ma delloo nag man déjà yàlla dafa def ni que ni sax soxna si bu ñëwaatee fii benn yoon laa nekk ak moom xaw ma ñaari yoon daal léegi nag ma ne ko xam nga damaa ñëwoon Sénégal fii comme am lu ma fi lijjanti léegi dama koy lijjanti rek gaaw delluwaat su ma delluwaatee nag après am lu ma fa déposé waat su ma ko déposé foofu noonu après xam naa ni ay 1 mois rek lay toll wala 2 mois après man bu ko defee ma ñëwaat Sénégal si diggante bi nag ma ñëwaat fekk mu ëmb léegi nag si lañ divorcé quoi te moom yàlla dafa def ni que ni moom borom tuur la quoi te tamit ku ñëpp xam nga léegi man dama la bëggoon maanaam envoyé ay vidéo am ay mama may nekk Los Angeles foofu noonu des fois dafa doon defal ay appel xam nga defal ma ay vidéo jël ko envoyé ma ko woon ma ko quoi pour sama diggante ak moom léegi nag dama la bëggoon yónnee vidéo yi yónnee la photo am yónnee la numéro am xam nga te aussi tamit ku siiw la quoi te ku ñëpp xam la léegi nag ma bëggoon après léegi nga wax ñaata laa lay fay léegi bu ko defee nga tafal ma ko waaw tegal ndeyam ci réseaux sociaux yi ñëpp yëg ko ndax moom li ma def fa metti waaw lépp lu mu bëggoon dama koy defal di taxaw ci li mu bëgg suba ak ngoon yaa ngi dégg waaw damay taxaw si li mu bëgg suba ak ngoon ma ñëwaat sama ginnaaw ma ñëw fekk mu ëmb waaw tax ma loolu tamit dafa metti te ñëpp xam nañ ko nag ku siiw la tamit aussi léegi mu bëggoon daal nga defal ma loolu bu ko defee nga wax ma ñaata laa lay jox bu ko defee nga wuli pandegu ñëpp maanaam jot ci vidéo yi. jàmbaar da nga yaakaar ni Kaliphone ab dof la quoi dof ngay xal quoi c'est ça sa baat bi accent Amérique amoo accent sax Amérique nga naan dama Amérique jam boo demee Amérique def 6 mois ñëw def 1 mois tëdd sa jabar kay ba ëmb yaa ko ëmbal ku ko ëmbal keneen nekkal si jàmm. oui ça va bien alhamdulilah sant yàlla Kaliphone non sérieusement bu ma jugé ci sama voix wala loolu noonu du si dara quoi loolu du si dara man kay mën naa la jox ay adresse yu leer nañ waaw wala ay photo jox la numéro ba nga woo ko yaa ngi dégg ba nga am ci moom lu leer nañ wala ñoo def dara waaw balaa dara di xew kay mën naa la jox numéro xam nga wala photo waaw wala ay lii yu leer nañ ay preuve yu leer nañ ba pare non xam naa ni que ni maanaam carrément exactement man xam naa ni du si mën la jëlee ëmb quoi man xam naa loolu du si mën la jëlee ëmb man dama bëgg maanaam koo xam ne ñaata laa lay jox après bu ko defee tafal ma ko live leer ma ko waaw man nag mën naa la jox maanaam ay preuve yu leer nañ ba nga xam. nee na mën na ma jox ay preuve yu leer na sànni preuve yi ñëwal andil preuve yi. que ni carrément moom demee quoi. maa ngi gis yéen a ngi naan son yi bu dafa dóor jabar ji ak doom bi na rey jabaram na rendi doomam barki démb bañ toogee fii di wax yéen ñëpp da ngeen toogoon fii ne Kaliphone da nga soxoree son yi bu Kaliphone parti na kat ndey jabaram na ko jam paaka sama gat ne ko si sama yoon ne ko si kenn xamul lu ngeen bëgg keroog la ñu gis doomam ñu nar a jël loxo ponkal dugal ko si tuundi ma toog fii ma kaas ko ñu si bëri si yéen ñaf ndeem naan Kaliphone baaxoo Kaliphone xale bi Kaliphone parce que jàpp ngeen ne son yi bu la da ngeen am complexe tey ngeen di ñëw naan Kaliphone son yi bu dóor na jabaram na ñaf ndey jabar bi na ko dóor bu kurpañ na ko jam paaka na ko rendi sama tuunu ndeem ne ko si sama yoon ne ko si waaw. aussi tamit ku am tur la tamit waaw ku am tur la quoi waaw sama jabar bi nag Soda la tudd quoi. mu nga fii ne jabar bi Soda la tudd. léegi ci théâtre bu mu wax la nekk bi xool leen ndax théâtre kat boobu Soda ndax am na Soda bu bokk ci théâtre bu dee day duulal Soda boobu tamit jël numéro bii rek dem porter ci plainte damay bëgg lu muy leer rek man kenn du ma duulloo man magum jëmm laa man ndeyam Sénégal kenn du ma ci bopp bu dee pièce la tudd na turu Soda théâtre bu mu wax la nekk xool leen ndax Soda am na ko tudd Soda ku nekk ci théâtre boobu bu dee Soda mun ci théâtre boobu am na numéro bu koy dugalal fii ne sa jabar la woon da laa laal benn yoon nga ëmb keneen la ëmbal yàq der ñooti na de ngay jóg ci moom yow it waaw kay. sama jabar bi Soda la tudd quoi Soda mais nag gars yi ci Soda Marème lañ ko gën a xam Soda Marème. Soda Marème. te mu doon jouer série Bété Bété waaw. Soda Marème série Bété Bété Soda Marème
xool leen ndax série bete bete am na ko tudd Soora Marème ku nekk ci TikTok bi leer na ok. Soda quoi Soda. xoola supprimer na li ma wax nii de supprimer na xoola supprimer na ko léegi yàq nga ko man nee naa la bu ngeen supprimer Kali am na preuve supprimer na de doom nday looy supprimer na léegi laa leen doon woon supprimer na sëñ bi kaay ma woo la ndànk rek ñu waxtaane ko patriote bu mag bi patriote bul ma coupé rek nag patriote bul ma coupé waa patriote patriote lu tax nga supprimer audio yi waaw yow daa juum nag fi nga dal baaxul de xamul sax. yow mii yaa dal fu baaxul. waaw ndax man déjà man 18 ans laa am yàlla xam ne. yàlla na nga am 3 ans déglu ma fii. déglu ma waaw waxal. yaa ngi seetaan live bi nga ne 18 ans nga am ba nga ma yónnee man xaw ma la yaa am sa 18 ans yaa ñëw audio ma ba nga ma audio yi tamit neew ma la sëñ bi fay ma yàq la kooku lii laa la tontu. jàmbaar da nga yaakaar ni Kaliphone ab dof la ko dégg lii laa la tontu da nga yaakaar Kaliphone ab dof la kon boo yaakaar ne mën ngeen pièce Kaliphone wala leneen yéen nga nax seen bopp ok tudd nga fi turu ko tudd Soda nee na yaa ko ëmbal supprimer nga mais man audio yëpp am naa xoolal fii xaaral ma la audio bi yow da ngaa fàtte Kali preuve la sa audio gi di déglul. oui ça va Kaliphone. déglul yaa ngi si jàmm j'espère que vous allez bien. yaa ngi cool am nga jàmm bu baax a baax alhamdulilah mais man de daa ma benn affaire boo xamante ne bëggoon ñu job ko man ak yow. dégg waaw man ay temps États-Unis fa laa nekkoon waaw fu ñu naan Los Angeles fa laa nekkoon di liggéey léegi nag yàlla def ma yoroon sama soxna fii quoi léegi nag ma dem ba nekk foofu noonu ba ay 6 mois ma ñëwaat fii nii xam nga nekk ak sama jabar léegi nag bañ nekkee waaw léegi nag après ma ñëwaatoon fii nag. léegi si ginnaaw ma dem xam nga bu ma fi ñëwaatee nekk fi lu mat ay daanaka ay 1 mois rek su ma juumul ay 1 mois 10 jours yooyu noonu léegi ma dellu léegi ba ma delloo nag man yàlla dafa def ni que ne sax soxna si bu ñëwaatee fii benn yoon laa nekk ak moom xaw ma ñaari yoon daal léegi nag ma ne ko xam nga damaa ñëwoon Sénégal fii comme am lu ma fi lijjanti léegi dama koy lijjanti rek gaaw delluwaat su ma delluwaatee nag après am lu ma fa déposé waat su ma ko déposé foofu noonu. après xam naa ni ay 1 mois rek lay toll wala 2 mois après man bu ko defee ma ñëwaat Sénégal si diggante bi nag mooy ñëwaat fekk mu ëmb léegi nag si lañ divorcé quoi te moom yàlla dafa def ni que ni moom borom tour la quoi te tamit ku ñëpp xam nga léegi man dama la bëggoon maanaam envoyé ay vidéo am ay maman may nekk Los Angeles foofu noonu des fois dafa doon defal ay appel xam nga defal ma ay vidéo jël ko envoyé ma ko woon ma ko quoi pour sama diggante ak moom léegi nag dama la bëggoon yónnee vidéo yi yónnee la photo am yónnee la numéro am xam nga te aussi tamit ku siiw la quoi te ku ñëpp xam la léegi nag ma bëggoon après léegi nga wax ñaata laa lay fay léegi bu ko defee nga tafal ma ko waaw tegal ndeyam ci réseaux sociaux yi ñëpp yëg ko ndax moom li ma def fa metti waaw lépp lu mu bëggoon dama koy defal di taxaw ci li mu bëgg suba ak ngoon yaa ngi dégg waaw damay taxaw si li mu bëgg suba ak ngoon ma ñëwaat sama ginnaaw ma ñëw fekk mu ëmb waaw tax ma loolu tamit dafa metti te ñëpp xam nañ ko nag ku siiw la tamit aussi léegi mu bëggoon daal nga defal ma loolu. ok nee na ñëpp xam nañ ko ku siiw la ma ne ko sëñ bi man duma xale sa voix bi rek fëlul daraay Amérique ku nekk Amérique même bu fa defee 1 mois da ngay dégg mu ne la you know yes xam nga rax ko si tuuti parce que sénégalais moo waane ku nekk Amérique bu la audiowee hello hi Kaliphone you should know is sign da nga leen di dégg ñoom gën a xam ñu ngi may seetaan waa Amérique même ñi jaar nañ ko quoi koo si gaa xam ne la yes waxam bi yëpp amul yes amul you know ma xam ne nag ab dof la léegi nag ba mu ko waxee sëñ bi man duma kii mu ñëw mu dëggal boppam mu tudd tur mu ne xaw ma kan ku nekkoon ci groupe théâtre bu dee théâtre bi may wax bonsoir Kali du ma gis léegi live boo gisul live rek maa la bloqué te ku ma bloqué am na lu tax ma bloqué la nekkal si jàmm yow mi ma bind message waaw ñu déglu. oui ça va bien alhamdulilah sant yàlla Kaliphone non sérieusement bu ma utiliser ci sama voix wala loolu noonu du si dara quoi loolu du si dara man kay mën naa la jox
xam nga mënoon naa ko ne sëñ bi koo kan la àlla jox ma moo nit ma yàqal la ko ma tafal la ko mais dam ko ni yow la ma yàqal ab dof mu ne bul ma juger sama voix mu ne dam lay jox tur jox la ay preuve mu du tudd théâtre bu mu nekk même bu dee ay kaf waroo ñëw ci penc mi di café turu jàmbur di café théâtre kat bu dee am na théâtre kat xaw ma ndax ça existe ou pas mais bu doon am na sooda bu nekk si théâtre boobu numéro téléphone ak mu ni sooda na dem mu ay déglul su leer nañ waaw wala ay photom jox la numéro bu nga woo ko yaa ngi dégg ba nga am ci moom lu leer nañ balaa ñoo def dara waaw am balaa dara di xew kay mën naa la wutox numéro xam nga wala photom waaw wala ay lii yu leer nañ ay preuve yu leer nañ ba pare non xam naa ni que ni maanaam carrément exactement man xam naa ni du si mën la jëlee ëmb quoi man xam naa loolu du si mën la jëlee ëmb man damaa bëgg maanaam koo xam ne ñaata laa lay jox après bu ko defee tafal ma ko live leel ma ko waaw man nag mën naa la jox maanaam ay preuve yu leer nañ ba nga xam ne que ni carrément nu mu demee quoi te moom aussi tamit ku am tur la tamit waaw ku am tur la quoi waaw sama jabar bi nag Soda la tudd quoi sama jabar bi Soda la tudd quoi Soda mais nag gars yi ci Soda Marème lañ ko gën a xam Soda Marème nee na jabar ji Soda la tudd mais ñu ngi ko gën a xam ci Soda Marème te mu nekk ci théâtre déglu leen théâtre bu mu wax série Bété Bété waaw léegi yéen ñi xam série Bété Bété bu dee am na ku si tudd Soda Marème ngeen wax ma bu dee série Bété Bété nag amul Soda Marème ngeen xam ne day fen moom moo ko wax nag xaw ma waaw Soda quoi Soda tey na gars yi ñoom Soda Marème lañ ko gën a xam quoi moom la quoi man nag mën naa la jox ci moom ay preuve yu leer nañ mën naa la jox ci ay preuve yu leer nañ ma ne ko booy nag man du ma ngaak léegi nag woote na avant muy woote gis ngeen ko dafa supprimer numéro yi waaw kay léegi xaaral mu waat ko nag xool lu muy wax ma xool ndax day ne non dama la doon seetlu patati pata ba léegi yéenay ñëw ci man ñëw ma ci yéen je vous connais même pas may la ma seconde ma woo ko ok non man maa koy woo nii dama bëgg mu wax ma lu leer laa dama ko ne maa ngi tëj sa micro parce que woo naa ko léegi mu coupé ma audio ko ma ne ko dama tëj sa micro ma déglu ko ok maa ngi nii di ko woo waaw donc nag xëy na ragal na yéenay sonn ba léegi rek waaw
waaw gars yi waaw léegi yow nee na doon seetlu léegi def naa parleur comme loolu nga waxoon waxaatal gars yi dégg waaw léegi ma ne la waaw maanaam man 18 ans laa am yaa ngi dégg waaw yaa ngi dégg maa ngi dëkk Bambey waaw léegi nag man damaa nga dugal benn vidéo après ngay wax ci waajoo danga koy naan si